ab meeting bu mag la njiital Pastef daal di amal dimanche bile ca Kër Massar foofu Ousmane Sonko daal dina ñëwaat ci dossier bi dox ci digganteem ak kii di Adji Sarr muy xamale ne sénégalais yi moom sës na rëkk. ñun jàpp nañ ni suñu terminus egg nañ fa kenn duñu këll-këlle kenn duñu fontoo kenn duñu jaay doole suñu terminus ci dossier bi egg nañ ci. ma bëgg leen wax ni man mii Ousmane Sonko démb laa jóge Ziguinchor bi ma demee dem naa ca sëg ya ziyaare sama wayjur ñaan tàggoo ba ma fa jógee dem naa seet sama yaay bi ma jur talal sama loxo ne ko ñaanal ma mu ñaanal ma jël sama avion yow li ma bëgg a wax foofu mooy man sama testament def naa ko ba pare loolu tekkiwul ni damaa dem jox sam bopp Macky Sall xam ngeen lu muy tekki mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer. ci beneen mbir bi dox ci digganteem ak ministre du tourisme di Mame Mbaye Niang njiital Pastef wéy di dëggandi tuuma yim tegg ci ancien ministre de la jeunesse jëm ci affaire Prodac. ndax dégg ngeen seen ministre bu waye di boobu may wax mu naan xaw ma la nag lan dem na déposer benn dossier nee na diffamation may wax fii ñëpp dégg ko diffamation amul ndax dama lire benn document boo xam ne rapport IGE bu nekk ci internet la rapport bi ne épinglé nañ ko moom Mame Mbaye Niang ci ay tooxi doone yi mu def moom ci Prodac ma waxaat ko fii ñëpp dégg ko xam nga ñoom lu ñu gëm mooy mun nañu dossier bu mag ba sax ñu bàyyi ko jaare ci dossier yu ñàkk fayda pour ne condamné nañ ko à 2 mois ou 3 mois avec sursis du nekk candidat en 2024. gannaaw lim jàppee ay tuuma yi nga xamante ni kii di président Macky Sall moo ko teg ci kaw ay ndoddam ngir tere ko mu dem ci élection présidentielle yu 2024 njiital Pastef moo ngi xam leen ne ñoom moom pare na ngir jàmmoo ak gouvernement bu Macky Sall. Macky Sall na xam ne dinañu xeex ak moom na dem jënd ay armes Israël na dem jënd ay armes Ukraine na def lu ko neex waaye su delluwul gannaaw dinañu xeex ak moom te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent wala da ngeen bëgg fitna parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi mooy Macky Sall est-ce que pare ngeen man maa leen wax lii bu dee pare ngeen te Macky Sall ne fi mu nekk lay nekk du yeggali mandaam 2024 du ko fi fekk. ca Kër Massar la ñu amale woon meeting bu mag boobu ngir rendre hommage à Mariama Sagna nekkoon am militante Pastef te ñu reyoon ko reyin bu ñaaw foofu ca Kër Massar ca meeting boobu la sax ñu nemmeeku ci ay membres yu bari yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ñëwoon ngir jàppale kii di njiital Pastef. fu ñu toll ni moom bu ñu dégg meeting Ousmane Sonko bi mu def démb lu mu jottali ñu jot ko moo di ne que ñu ngi dem ci procès politique moo di ne que Ousmane Sonko li mu wax moo di ne que dañ koy procès bi am nañu fi bu ko jaar pour tuumal ko pour tëj ko pour mu bañ a nekk candidat donc pour loolu su waxee wax bu mel noonu procès boobu fu mu jaar dina nekk procès politique boo ci doolee que ñoom dañuy bañ troisième candidature loolu yëpp day firnde que procès bi di ñëw procès politique la nekk dimension politique moom dina am wàllam ci procès bi léegi nag ci wàllum yoon ñu ngi xaar aussi tribunal bi ban dogal la war a jël est-ce que day condamné Ousmane Sonko ne ko moom moo violé moom moo def menace de mort est-ce que daf koy bàyyi muy setal ko ni setal deram ni ko def ko waaw loolu moom sur le plan juridique justice bi rek moo ko mën a wax ñu toll nii nag lu nekk mën nañ ko condamné comme mën nañ ko bàyyi loolu moom yoon moo ko tribunal moo ko nar a àtte li nga xam ne nag li ñuy ragal ñun ñëpp Sénégal yëpp li ñuy ragal mooy que mu am violence ndaxte procès bi tey jii ñu ngi def résistance ci wax wante bu ñu condamné Ousmane Sonko résistance bi du nekkati wax résistance active la nar a nekk
et loolu résistance active nag boo amee kenn xamul mën na am manifestation mën na am blessé mën na am lu nekk ci biir résistance active pour libérer Ousmane Sonko loolu su amee dina am problème sécuritaire waaw léegi nag nguur gi lan la war a def nguur gi dafa war a bàyyi yoon wax juge bi ak magistrat yi nañ leen bàyyi wax dëgg justice warul faral kenn warul faral Adji Sarr warul faral Ousmane Sonko warul faral keneen na wax dëgg est-ce que viol am na est-ce que luñ ko tuumaale def na menace de mort am na su amee ñu am preuve ñu teg ko ci ndodd Ousmane Sonko justice dina wax dëgg su amul motif su amul li nga xam ne lii day wone ne que am na viol wala amul menace de mort nañ wax dëgg gi la ñuy xaar justice dëgg la ñuy xaar ci moom xaaruñu justice mu dem faral président de la République wala mu faral benn parti wala mu faral Adji Sarr wala Ousmane Sonko déedéet nañ wax dëgg est-ce que viol am na est-ce que menace de mort am na suñ ko waxee defe naa loolu ñëpp dinañ ci kontaan ci justice boobu wante bu justice bi état bi bu bàyyi justice bi wax yoon wax dëgg loolu moom jafe-jafe lay indi ndaxte suñu condamné Ousmane Sonko mu bañ a participer ci présidentielle lu wóor ba wóor Pastef du ko nangu ñu ànd ak opposition bi du ñu ànd nangu loolu mën na indi ay problème ci suñu kat. man nag li ma booleeg moom defe naa ni ñemewut a wax complot moom moo toog ci télé ay télé comme ni ma journaliste yi tiime mu ni am na rapport dam waxuma dëgg xamuma dara dañ may fal parce que pour ma koy saaga kenn mosuma dégg ma génne kàddu saaga jëmale ko ci moom lépp lu ma wax am naa fu ma ko teg am naa firnde moom mu ni am na rapport bu ma épinglé rapport bu IGE génn téléphone am biir waay Ousmane Sonko bu la dëwee bul fomm bul wax pare woo bul wax say avocat pare woo ñaari weer a ngi nii ci rapport boo xam ni nee nga sa téléphone nga ko yore imprimé bu eggee ci juge bi la dëgg nga ni ko bu xëy teg ci table juge boo nekk wul bu xëy nag man damay sàmm sama gàtt bu ñu ko wul bu xëy man bu ci tegee semaine dinaa toog am na benn journaliste bu ma laaj léegi tablette ni ñu ma toogee laay toog mu ñëwee ñu teg projecteur ci ginnaaw. le président de la République son excellence Macky Sall waxtaan nañu essentiellement exclusivement li jëm ci mbirum ñi amee feebaru xel. ku ne xam na kër googu ci Kaolack suñ kër googu ci Kaolack di siège association bi. nekkoon na li nga xam te ni lu ñu yitteel la wax nañu ak moom wax nañu njiitu réew mi ne ko mu delloo ñu ko. biñ ko expliqué lépp historique bi yëpp fi mu jaar avec Awa Gueye Kébé en 2004. gannaaw ba ko ministère de la santé bañee tabax avec professeur Awa Marie Coll Seck Abdoulaye Wade jox ko ministère de la famille Awa Gueye Kébé que je salue ici au passage moo ko tabax ñu dem en 2012 yàlla def Abdoulaye Wade dem Macky Sall ñëw Awa Marie Coll Seck ñëwaat ministère de la santé daal di nangu santé bi sunu loxo fële moo bañoon tabax fii mu fekk mu ñu tabax mu nangu ko sunu loxo ba fii ñuy wax ni centre baa ngi tëjee. te loolu moom ma daal man ma sonn ba am suma centre à Kaolack 4 hectares Abdoulaye tabaxal ñu ko ministère de la famille tabax ko le président de la République wax na ba mu leer ne nañ ma ko delloo beneen bi il m'a posé une question extrêmement importante en ce moment ñaata nga soxla ci xaalis pour toppatoo ñoom feebaru xel. ma ne ko centre baa ngi nii ma ne ko excellence am na séminaire. bu présidence commandité woon fii hôtel Soxa noonu du 16 et plan baa ngi nii bu defee gros plan yooyu gis ne c'est au nord de l'Assam donc du 16 au 17 octobre bii passé 2021 ci recommandation yi il était dit nañ joxe centre bi benn nañu accompagner Assam à hauteur de 300 millions au minimum par an mu ne ma maximum ñaata la ma ne ko le maximum c'est 500 millions par an. Le président de la République dit, je vous donne les 500 millions par an. Elle dit à Madame la ministre, ne vous en faites pas. Pour la subvention, nous n'y avons pas. Donc,
muy loo xam te ni lu yéeme ñun ñaari points yooyu parce que j'ai dit au président de la République depuis 2000 ba fi ma toog nii rien ne m'intéresse si ce n'est que. mu nekkoon match bu bëri enjeu lool lii di ñetteelu génnuk gaynde yu Sénégal ci poule B bi ndaw Pape Thiaw yi daal di am ndam bu rëy 3-0 ci kanam Léopard yi mu nekkoon synonyme de qualification ci quart de finale yi te ñu war ko amal vendredi 27 janvier soit Angola Mali wala Mauritanie Lions yu Sénégal daal di wane fulla bu mot sëkk ci boobu les rencontres ginnaaw bu ñu dawalee 23 minutes de jeu ci noone Ousmane Diouf milieu de terrain bu Génération Foot daal di làkk caax yi ci noone la ñu daal di wéyal score boobu la ñu maintenir ba mi-temps. ginnaaw bu ñu dellu siwaatee ci seconde période bi gaynde yu Sénégal daal di wanewaat bu baax a baax seen bopp ak ay tentatives de frappe ak ay domination mu nekkoon match bu xumba lool tax na numéro 10 bile di Kevin Mondeko di attaquant bu Congo daal di am benn carton rouge ci 74e minute ci benn contre attaque ci noonu Elimane Oumar Cissé daal di dugal deuxième but ñetteelu but bu Sénégal daanaka gardien bu Congo moo daal di dugal boobule but ci kawam ginnaaw benn frappe bu attaquant bu Sénégal beneen victoire tamit ci gaynde yu Sénégal ci tournoi bi ñu doon amal fale ci Cap-Vert tournoi UFOA gaynde yu Sénégal moo daal di am 4-0 ci kanam Guinée Conakry seen deuxième sortie bi ñu koy xaarandi lundi diggante Sénégal ak. Vraiment content parce que objectif atteint on voulait vraiment jouer les quarts de finale chose faite. waaw vraiment kontaan nañu parce que tey atteindre nañ suñu objectif bi ñuy ñëw fii donte xamoon nañ ne ci poule bu métti lañ bokk mais suñu objectif moo ne woon qualifié ci quart de finale yi tey alhamdulilah qualifié nañu donte daji woon nañu benn équipe bu RDC Congo bi nga xamante ni ñoom ñoo jël nañ coupe bile ñaari yoon muy wane ni seen expérience bi nga xam ne am nañ ko ci compétition bile mais ak détermination xale yi tey atteindre nañ suñu objectif. waaw quart de finale moom bu ñu ko waxee bu ñu ci demee rek dañuy fixé waat beneen objectif moo di qualifié ci demi-finale yi voilà te parce que aussi li ñu gënoon a bëgg moo ne woon des ci ville bi nga xamante ni moom lañ dooree compétition bi alhamdulilah dinañ fi wéyandi parce que fii moom supporters yi miin nañu. qui nous porte vraiment bonheur que ce public nous adopte et voilà on est resté et pour jouer.